liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu bu ñuy yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. bisimilah ñi santaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala biir julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam santaat Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu teg di dox suñu diggante kilifa yi aada yi ak ñi nga xam dañ leen yilif mooy képp koo xam dañ kaa dégg palug àdduna rek moo xam président wala ministre wala gouverneur mën nañ see jël ñaari misaal mooy Samba Laobé Ndiaye ak Ahmadou Makhoury Dieng nga xam ne ñoom dañoo yilifoon mbooloo ci jamono sëriñ ñu yilifoon mbooloo te ñoom ñaar nekk rakk seer la joor te ñoom ay taalibi sëriñ bi lañ bu njëkk mooy Samba Laobé Ndiaye sëriñ daa bindoon bataaxal daal ne bataaxal bii maa ngi koy jëmee si Samba Laobé mi ngi jógee nag si jàmm ba nga xam ne delloo na sëkk li ko suñu borom subhanahu wa taala defal di koy wax si biir bataaxal bi moom sëriñ bi naan ko maa ngi leen nuyu bu baax te di jox sa wàccuwaay di la xamal tamit ne na lii nga yebal la di agsi na jotal na ma say nuyoo wax na mi tamit ne dangay sàkk mu bindal la laa biir gi nga xam ne na nga si mën a waaroo nee na sëriñ bi nee na loolu moo tax ma bindal la lii ne ko da nga xam ne adduna du la jox mukk loolu num nangoo si sa ay morom du jox mukk say morom loolu num nangoo si yow daan ne ko adduna bu tayee mu ànd ak yow bu ëllëgee mu ànd ak keneen ne ko bu tayee mu reeroo bu subaa mu jooyloo la ne ko maa ngi lay digal tamit ne ngay dimbal li nga xam ne ay way néew doole lan ak way ñàkk yi ndax yow la réew mi fal te foofu nga nekk yaa leen jiite na nga wan ginnaaw tamit lépp luy tooñ ak jaay doole ne ko képp kuy tooñ du mucc képp kuy jaay doole faaw di nga am bis ne ko nguur gi nga yor tamit ak alal ji nga yor si ñaari lekk nga si jote lii seen borom dafa follit nga jot si lii seen borom dafa faatu nga jot si te si ñaar yooyu faaw rek lay génn say loxo ne ko faaw rek dangay folliku ne ñeneen jot si wala nga génn àdduna tamit ñeneen jot si daanaka ginnaaw nag noonu la demee mooy nguur gi nga yor fa nanga si jéem a liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala ba bu ëllëgee doo si am benn rëccu-rëcc ne ko li ma doon dénk fi la yem li ma si teg rek mooy lii ma la wax boo ko jëfee fa lillaahi hamdu boo ko jëfewul tamit lépp loo si fekk xam ne yaa ko teg sa bopp beneen bataaxal bi si topp sëriñ bi yónnee woon ko Ahmadou Makhoury Dieng kooku rakk la si rajoor di taale bi sëriñ bi nee na ko maa ngi leen nuyu bu baax te di jox sa wàccuwaay bataaxal bi tamit li ko waral sa waajur bu jigéen bi ma doon tàggee yëgal nañ ma ko ne ko maa ngi ñaan suñu borom mu yërëm ko daane ko comme nag li moo si des lii rek moo fi des mooy nga koy ñaanal da koy sàkkal sarax te di waajal déegoo nga xam ne moo leen tàggale naan lu mu yàgg-yàgg dina ñëw ne ko nag ginnaaw ni la demee nga tuub gu sell lépp loo xam ne dina da kaa bañ nga sori ko fexe ba jëm si lépp loo xam ne dina da kaa bëgg donte aada da kaa bañ daan ne ko lépp looy def na nga si jiital diine ne ko na nga xam ne li fi jële sa waajur bu jigéen ba gisatoo ko faaw bis dina ñëw mu jële la fi ba sa njaboot googu wër la dootul la gisati ne ko faaw malaakal mawti ñëw jël sa ruu googu nga yor li nga xam ne da koy jël sa ruu ñëpp daan ne ko te saa buy ñëw ne ko armée bu rëy ak fas yu bari munte dox si digganteeg moom ba du def li mu bëgg a def ne ko fàttalikul sa mbokk mi di Silmaxa Jóob mooy la jor ak sa mbokk mi di Samba Laobé Fall ak ñeneen ne ko ñoom nguuri rëy lañ yoroon te malaakal mawti ñëw ne ba jëlal seen ruu te kenn doxul seen diggante ak ñoom ne ko fàttalikul sa maam ak sa baay yi nga xam ne buur la yoroon te ñoom ñëpp dogal bi ñëw na wàcc na si ñoom daan ne ko nag ginnaaw ñoo la demee li mu ne digal mooy nga yeesal sa tuub daan ne ko ni nga koy yeesale rek mooy képp nga xam ne amal nga ko àq nga delloo ko àq ji ne ko te nga tuubal yàlla suñu borom subhanahu wa taala te li des seen diggante ak jàmm mooy képp ko xam ne yore nga ko àq nga gaaw delloo ko àq ji si lu mu gën a gaaw ne ko tamit li des sa diggante ak borom moom saa boo ko jéggaloo mu jéggal la kon ne ko kon na nga fexe ba gaaw delloo ko àq ak nit ñi tuubalaat suñu borom subhanahu wa taala ne ko li ma doon dénk mi ngoogu daan na ko dëgg ji nag kenn du ko laam-laamee daan na ko boo ko jëfee comme nii ma la ko waxee nag alhamdulillahi rabbil alamin boo ko jëfee nag comme nii inna lillahi wa inna ilayhi raji'un te ñaari bataaxal yooyu sëriñ bi bind ko ay kilifa diine ñi nga xam ne dañoo jëlif lu jeex te ñaari bataaxal yooyu ñu mën see jàng lu bëree bëri mën see jàng ne kilifa aada ngir gu ne war naa diisoo kilifa diine ngir mu koy delluwaat di koy tegaat si yoon